yoon rek la ñuy dogal Ousmane Sonko dina participer ci élection yi léegi. Bon, voilà, je sais que vous attendiez depuis des jours et nous avions fini notre travail depuis longtemps, mais compte tenu des circonstances, nous avons choisi la sagesse de bien lire, relire, visiter la loi, bon, pour pouvoir déposer un dossier impeccable. Donc, c'est le moment des réclamations. Donc, l'information est très simple. Nous avons déposé un dossier qui est complet, en dehors des autres dossiers qui avaient été déposés précédemment. Maintenant, nous attendons la décision donc, du Conseil constitutionnel. Donc, c'est tout ce qu'il y a à dire. Il n'y a rien d'extraordinaire. Et nous avons espoir et peut-être même une conviction, qu'elle soit une conviction objective que Ousmane Sonko fera partie des candidats et sera probablement le 22e candidat, n'est-ce pas, à participer aux élections présidentielles. C'est tout ce que j'avais à déclarer. Ah, li may tënk moom moo di que tey ñaxtu la woon ndax dañu nekk képp koo am loo xam ne que mun nga ko ñaxtu ci fii ñu toll ci élection yi ci organisation élection yi maanaam ubbil nañ la bunt pour nga indi say ñaxtu kon boog suñuy ñaxtu yóbbu nañ ko saytu nañ ko bu baax a baax xool nañ ko la nga xam ne lépp yoon wax na ko topp nañ ko tànk ak tànk benn ak benn ba ñun am nañu yàqin ne que bu fekkee ne que yoon rek la ñuy dogal Ousmane Sonko dina participer ci élection yi léegi ñëpp gis nañ ne que benn këyit rek lañ ñu ne woon que këyit bi motul et que léegi ñoom xoolaguñu mbir mi ci biir pour maanaam mën a wax nan la tuddati ndax mbir mi jeex na wala jeexul këyit boobu non seulement jox nañ leen ko wante lépp li nga xam ne que yoon wax na ko matal nañ ko kon boog bu fekkee ne yoon mooy dox di wéy ne ñëpp jàpp ne que Ousmane Sonko dina bokk ci élection 2024 le 25 février kon denc leen espoir bi day nga yàlla nit ak ay pexem yàlla ak dogalam wante la ñu def te yoon wax ko war nañu mën a may ne que ñu jàpp ne que Ousmane Sonko dina dem élection 2024. mais mën nga ñëwaat ci point bi précisément. non nee woon naa ne que damay informer rek. kon boog bu leen ma indi ci dafa bëri ñu bëri yoo xamante ne leerul seen bopp quoi lan mooy ñaxtu bi exactement point bi nga xamante ne jàpp ngeen. point bi moom moo di que ñëpp gis nañ ne que caisse de dépôt et de consignation ak direction générale des élections ñoom ñoo bañ a joxe maanaam jumtuwaay yi nga xam ne que dañ koo laaj wante ñun def nañu. li nga xam ne que yoon ak conseil constitutionnel loolu la mës a wax moom moo di que bu fekk administration mënul taxaw faagaagal ak yelleefu doomu aadama bu fekkee nañu ci élection lañ nekk te indi nañu firnde ne que administration moo ko faagaagal dañuy considérer ne que nit ki day dem ci élection kon boog ñëpp gis nañu faagaagal bi indi nañu firnde yi wane que ne ñoom ñoo ko faagaagal caisse de dépôt et de consignation ak service su ministère chargé des élections kon bokk la yoon wax ak ne mbir mi mës a doxee jaar nañ ci kon am nañu yàqin ne que dina dem ci élection 2024. jërëjëf bon peut-être un truc complémentaire en français waaw bon donc c'est un dossier qui répond parfaitement aux dispositions des articles 28 et 29 de la Constitution, 57, 120 à 127 du Code électoral et R56 du Code électoral. Donc, et c'est aussi conforme à la jurisprudence du Conseil constitutionnel.
Donc voilà, c'est l'information que nous avions à donner et c'est en fait le sens des réclamations, n'est-ce pas, à ce stade de l'organisation donc des élections. Je vous remercie.